Esther saar bu jëkk. buur asirus a ngi xawaare. lii mu ngi amoon ci jamonoy asirus mooy asirus ma fal woon jiite téeméeri diiwaan ak 22 dale ko ca Inde gawoon ba ci réewum kuus. jamono yooyu buur asirus moo toogoon ca jal ba ca suus péey ba. ci ñetteelu atu nguuram bu maye bernde ñeel kàngamam yépp ak jawriñam yépp di njiiti xarey diiwaanu pers ak diiwaanu medd garmi yeeg kàngami dëkk yi bokk teew. ci diir bu takku tolloog 100 fan ak 80 mu di leen won alalu nguuram ju yéeme ak dayoom ak darajaam ju rëy. ba fan yooyu matee buur ba maye berndey 2 fan ci biir tookëram ñeel mbooleem ña nekkoon ca suus péy ba, ka gën a màgg ba ca ka gën a tuut. ay ndimoy wëñ gu ëccu gu weex ak gu baxaa nga wékke te buumi lin yu weex ak yu xonq cur takke ci ay jaaro xaalis yu wewe ci ay jën yu ñu tabaxe doju marbre. ay lali wurus ak xaalis a nga tege fa suuf sañu dëre doj yu gànjere yu marbre ak yu pere ak yu ñuul. ña ngay maye naan ci ay kaasi wurus bu ci nekk wuuteek moroom ma na mu bindoo. bii ñu buur di walangaan ni loxol buur. kenn gawuloon kenn nag ci naan gi ndax buur joxoon na ndigal farbay këram yépp ne leen ñu topp ku nekk ci coobareem. ci biir loolu lingeer Wasti moom it maye bernde ñeel jigéeni kër buur asirus. keroog bisub 7 ba buur asirus naan biiñ ba xolam sedd mu sant 7 bëkk néegam Meyumaan ak Bista ak Arbona ak Bigta ak Abagta ak Setar ak Karkas ne leen ñu indit ko lingeer Wasti mu sol mbaxanam lingeeram ngir won taaram ba nit ñaak kàngam ya, ndax jigéen ju rafetoon la. teewul ba bëkk néeg yi yeggee lingeer Wasti ndigalal buur mu lànk ne du ñëw. buur nag mer lool ba xol bay bax. booba mboolem mbirum buur xamkati jamono ya ci wàllu yoon ak ateb yoon lees koy diis. ña ci gënoon a jege buur di Karsena ak Setar ak Admata ak Tarsis ak Meres ak Marsena ak Memukan ñuy 7 kàngami diiwaani pers ak medd di bokk ak buur jataay te gën a kawe ca nguur ga. mu ne leen ci yoon ana lu war ci lingeer Wasti gannaaw déggoo ndigal li ma joxe man buur asirus samay bëkk néeg jottali ko. Memukaan wax ca kanam buur ak kàngam ya ne leen buur dong la lingeer Wasti tooñ, waaye tooñ na mbooleem kàngam yi ak mbooleem baadoolo yi ci mbooleem diiwaan yi. de defi lingeer ji dina yegg ci noppi jigéen ñépp ba tax ñuy sofental seen jëkkër, ndax dañu naan xanaa buur asirus woowul lingeer Wasti mu lànk ne du ñëw. li ko dale bisub tey kuy garmi bu jigéen ci pers ak medd bu déggee jëfi lingeer ji noonu lay waxeek mbooleem kàngami buur mu indi yabeel ak réeroo bu dul jeex. kon nag buur ndegam soob na la na ab dogal tukkee fi yow ñu bind ko ci ndigali yooni pers ak medd yi dul toxu di xamle ne Wasti dootu jàkkaarloo teeg buur asirus. te buur dangay nangu cëru lingeeram jox ko moroomam mu ko gën. su ko defee bu ñu yéenee dogalu buur bi ci mbooleem dendu buur bu yaatu bii jigéen ñépp dinañu wekk seen jëkkër
boroom daraja ba ci baadoolo bi. loolu nag neex buur ak kàngam ya. buur nag def la ko memukaan wax. ba mu ko defee mu yónnee ay bataaxal fépp ci réew ma, diiwaan bu nekk ak mbindum boppam, waaso wu nekkit ci làkku boppam. mu biralal waaso wu nekk ci làkku boppam ne leen na góor gu nekk doon kilifay këram. saar ñaar. buur asirus wutal na wasti kuutaay. gannaaw ba mbir yooyu amee, ba merum buur asirus giif, xelam dem ca wasti ak la mu def ak la mu dogal ca moom. ba loolu amee, surgay buur yi koy toppatoo ne ko, nañu la seetal ci jànq ju rafet ji. buur, dangay yónnee ay ndaw ci sa mboolem diiwaani réew mi, ñu dajaleel la mboolem jànq ju rafet ji, indi leen fii ci suus pey bi, dugal leen ci kër jigéen ñi, ñu teg leen ci loxol ege sa bëkk néeg biy wattu jigéen ñi. ñu jox leen lu ñuy defaroo ba rafet. su ko defee nag buur, jànq bu la ci neex doon lingeer wuutu wasti. buur rafetlu lañu wax, daldi def noona. fekk na jenn waay yawut a ngi ci suus pey ba nga tudd mardose. yayir di baayam, yayir simey baayam, simey kisey baayam, bokk ci giirug beñamin. mu askanoo ca ngàllo ga Nabukadnesor buuru babilon jële woon Yerusalem, boole leen ak Yekoniya buurub Yuda. mardose yoroon ku ñuy wax adasa, muy ester ba tey, di doomu baayam bu ndaw, ndax amuloon ndey amuloon baay. xale bi nag rafet, jekk bind. ba ndeyam ak baayam dee, mardose ko jël yar ko ni doomam. gannaaw ba ñu yéenee ndigalu buur ak dogalam ba, ñu dajale jànq ju bare ca suus pey ba, teg leen ca loxol ege. noonu lañu indaalee ester ba ca kër buur, teg ko ci loxol ege may wattu jigéen ña. xale bi neex ege, mu baaxe ko gaaw indil ko lu mu defaroo, nàddil ko ak lekkam, féetale ko juróom-ñaari surga yu jigéen yu ñu tànne kër buur. ci kaw loolu mu dalal ester moo ki surgaam ba gën ca kër jigéen ña. fekk na ester waxul askan wa mu bokk ak kër ga mu fekk baax, ndax mardose da ko santoon ne ko bu mu ko wax. bés bu nekk nag mardose doxantoo fa kanam kër jigéen ña ngir xam lu ester nekke ak nu ñu def ak moom. booba bala ayu kenn ci xale yu jigéen ñi agsi ba muy dem ca buur asirus, day fekk mu matal 10 weer ak yaar yi ñu àppal jigéen ñi ngir ñu yokk ci seen taar. juróom benn weer yi ñu di leen diw ndàbb lu ñuy wax miir, juróom benn weer yi ci des ñu di leen diw ay diw yu xeeñ ak yeneen yu jigéen ñi defaroo. ni ndaw si deme ca buur nag lii la, mbooleem lu mu bëgg dees ko koy jox, mu jële ko ca kër jigéen ña yóbbaali kër buur. bu ngoonee mu dem ca buur, bu bët setee mu dellu kër jigéen ña ca geneen wàlla ci njiital sasgas, bëkk néeg bay wattu nekkaaley buur. su ko defee ndaw sa du dellooti ca buur lu moy ndaw si neex ko mu ne wool leen ma diw. ba loolu amee, muy ayu ester doomu abyel, baayu mardose bu ndaw, jànq ba mu yaral boppam ni doomam, mu wara dem ca buur te laajul dara lu moy la ko egee bëkk néegu buur bay wattu jigéen ña sant. mbooleem ku gis ester nag xool ko bëtu yiw. ñu yóbbu ester ca buur asirus ca biir këram ca fukkeelu weer wa ñuy wax tebet, ca juróom-ñaareelu asu nguuram. ci kaw loolu
buur gën a bëgg Ester ci jigéen ñépp mu gën a baaxe Ester gën koo sopp jànq jépp ba mu ko defee mu solal ko mbaxanam lingeer fal ko lingeer mu wuutu Wasti buur def bernde ju rëy ngir mboolemi kàngamam ak jaruñam terale ko Ester daldi noppal diiwaan yi teg ca nàddil nit ñi ni mu ware buur ba ñu dajale waatee jànq ja ñaareel bi yoon fekk na Mardose am ndombol tànk ca buntu kër buur booba Ester waxul ba tey fa mu fekk baax ak fa mu bokk muy la ko Mardose santoon Ester wee topp ndigali Mardose rekk mel ni ba mu ko yoree ca këram pexe mooy na jamono yooyu Mardose amee ndombol tànk ca buntu kër buur ku ñuy wax Bigtaan ak ku ñuy wax Teres di ñaari fara buntu kër buur ñoo am lu ñu meree lool buur Asirus bay lal pexe mu ñu ko boome teewul Mardose yéeg pexe ma wax ko lingeer Ester mu yegge ko buur ci turu Mardose ba ñu seetloo mbir ma ba muy dëgg dañu leen a wékk ñoom ñaar ci bant bindees na ko ci teewaayu buur ci téere ba ñu dippee xew-xew ya saar ñett pexem sànk yawut yi lale na gannaaw ba xew-xew yooyu jàllee buur Asirus teral ku ñuy wax Aman doomu Amdeta mi askanoo ci Agag yëkkati ko teg ko ci kaw mbooleem kàngam yi ci wetam mbooleem jawriñi buur yi féete buntu kër buur nag di sukkal Aman di ko sujootal ndax loolu la buur santaane woon ci moom teewul Mardose lànk sukkalu ko sujootalu ko yeneen jawriñi buur ya ca buntu kër buur wax Mardose ne ko ana lu waral ngay gàntal santaane buur ñu di ko wax bés bu jot mu lànk déggalu leen ñu wax ko Aman di seet ba xam ndax la Mardose wax dina ca mujj fekk na mu wax leen ne moom yawut la ba Aman gisee ne Mardose du ko sukkal du ko sujootal daa mer ba fees dell teewul mu siidee fexeel Mardose dong ndax booba waxoon nañu ko askan wi Mardose bokk ba loolu amee Aman di wute sànk mbooleem yawut yi nekk ci mbooleem réewum Asirus di bokki Mardose ca fukkeelu at maak ñaar ci nguurug buur Asirus ca weer wa jiitu di weeru Nisaan ñu sànni ci kanam Aman jumtukaayu tegtal bi ñuy wax pur ngir seet bés bu baax ak weer ba ci pexe yamu nas ñu seet mu yemook weeru Adar di fukkeelu weer waak ñaar Aman wax buur Asirus ne ko aw xeet a ngi fi tasaaroo ci biir xeet yi jaxasoo ci seen biir ci mboolem sa diiwaanu réew mi seeni aada daa wuuteek yu xeet yépp yoon yi buur tëral duñu ko jëfe te jaaduwul ci buur mu di leen seetaan ndegam neex na la buur bindal ab dogal bu leen sànklu kon 3,000 barigoy xaalis laay teg ci loxoy saytukat yi ñu yeb ko ci dencu buur ba mu ko defee buur tekki jaarob torlukaayam ci baaraamam jox ko Aman doomu Amdeta ma askanoo ca Agag noonub yawut ya buur ne Aman xaalis bi téye ko te xeet woowu nga def leen di la soob gannaaw loolu ñu woolu bindikati buur ca weer wa jëkk ca at ma yemook 10 fan ak ñett ñu bind ci bindunu diiwaan bu nekk ak ci làkku xeet wu nekk mboolem lu Aman digle mu jëm ca jawriñi buur ak boroom dëkk yaak kàngami xeetoo xeet
ci turu aserus lañu bind bataaxal yi tay ko mu ànd ak torluk buur ñu daldi koy yónnee ay ndaw yóbbu ko ca mbooleem diiwaani buur ngir ñu sànk mbooleem yawut yi rey leen faagaagal leen mag ak ndaw ba ca tuut tànk yaag jigéen ña ci benn bés mu yemook fukki fan ak ñett ci weeru adar di fukkeelu weer waak yaar seen alal it ñu war ko lël ba loolu amee ñu sotti dogal ba ñu bind def ko ndigalu yoon siiwal ko ci mbooleem diiwaan xamal ko xeet yépp ngir ñu séentu bés booba ndaw ya gaaw dem ci ndigalal buur ñu biral dogal ba ca sus péy ba buura nga toog ak amaan di naan waa sus nekk ci njàqare saar ñeent mardose lal na pexem mucc ba mardose yégee lañu def lépp daa xotti yéreem sol ay saaku sotti ko dóom di ko ñaawloo dugg ci biir dëkk bi di yuuxu yuux gu rëy te metti mu dem ba ca buntu kër buur yem fa ndax deesul duggee kër buur yérey saaku ci biir loolu mbooleem diiwaani réew mi fépp fu dogalu buur ak ndigalam àgg muy ñaawlu gu rëy ca yawut ya ñu boole ko koor ak i jooy ak i yuux ñu bare sol ay saaku sotti ko dóom di ko toroxloo ba surgay ester yu jigéen yaak bëkk néegam yu góor ya dikkee wax ko ester tiislu na ko lool daldi yónnee mardose ay yére ngir mu summi saaku ya mu sol waaye mardose nanguwul ester woolu atag ma buur féetaleek moom te muy kenn ci bëkk néegi buur mu yebal ko ci mardose ngir xam lan la ak lu waral loolu atag dem ba ca mardose ca pénc ma janook buntu kër buur mardose wax ko mbooleem la ko dal ak dayob xaalis ba aman diggee fey nar ko def ca denc buur ngir mën a sànk yawut yi mu jël sottib mbindum dogal ba ñu yéene ca sus ne dinañu leen faagaagal daldi ko koy jox ngir mu won ko ester xamal ko ko ne ko mu gaaw dem ca buur ñaanal ko ko tinil ko aw xeetam atak dellu ca ester yegge ko kàdduy mardose ester ne atak mu dem wax mardose ne ko mbooleem surgay buur ak waa diiwaani buur xam nañu ne yoona toppe atteb dee képp ku dugg kër buur ba ci ëttu biiram muy góor mbaa jigéen te woo yeesu la xanaa ku buur tàllal yetu wurus wii màndargaal nguuram man nag fanweeri fana ngi wooyeesuma fa buur ñu yegge mardose kàdduy ester mardose dellu yónnee ne ko ay yaa ngi kër buur de waaye bul defe ne mën nga mucc yow dong ci mboolem yawut yi ndax soo ci selangloo ba selanglu ci tey jii it walla ak xettal dina bawoo feneen ñeel yawut yi waaye yow yaag sa waa kër baay di ngeen sànku li nga dugg ci nguur gi sax nga defe ne neen la jombul diggante bii nu tollu tey moo ko waral ester dellu yónnee ca mardose ne ko demal woo mboolem yawut yi ci sus ñu daje te ngeen wooral ma bu leen lekk bu leen naan diiru 3 fan du guddi du bëccëg man it maak sama surga yu jigéen nu woore noonu su ko defee ma dem ca buur doonte yoon nanguwu ko su ma dee ma dee rekk mardose nag dem def la ko ester sant lépp saar juróom
Ester woote na bernde. ba mu amee ñetti fan Ester sol yérey lingeer taxaw fa janook kër buur ca ëttu biiram fekk buur toog ca ngànguneem ca biir néegam janook buntu kër ga. ba mu ko defee buur gis lingeer Ester mu taxaw ca biir ëtt ba mu baaxe ko daldi koy tàllal yetu wurus wa muy màndargaale nguuram. Ester jege si laal bopp yet wa di ko sante. buur ne ko lingeer Ester lan la ak looy sàkku su doon genn wàllu nguur gi sax dees na la ko jox. Ester ne ko ngala buur bu la soobee ñëwal yàgg aman ci benn ji may woote tey. buur ne wool leen ma aman léegi nu defal Ester li muy ñaan. ba loolu amee buur ànd ak aman dem ca bernde ja Ester woote. naka lañuy naan biiñ buur ne Ester ana looy laaj ñu jox la ko ana looy sàkku ba ci genn wàllu réew mi ñu defal la ko. Ester wax ko ne ko li may ñaan di ko sàkku de buur ndegam yéwéne nga ma te may ma li may ñaan defal ma li may sàkku di sa coobare. ngalla buur àndal ak aman dikk ca bernde jama leen di waajalal kon bu subaa dinaa la wax li ngay laaj. aman jógal na Mardose. amaana ngay génn di dem bisub keroog ànd ak mbégte xol bay neex. ba mu gisee Mardose ca buntu kër buur nag te Mardose jógul amul benn tiitaange ci moom daa mer ba fees dell. terewul aman ànd ak sagoom ñibbi këram. ci kaw loolu mu yónnee woolu ay xaritam ak Seres jabaram. ba loolu amee aman di leen limal alalam ju bare ak doomam yu góor yu bare ak mboolem ñi ko buur terale yëkkati ko mu gën a kawe ci kàngami buur ak i jawriñam. aman teg ca ne te kat amul ku lingeer Ester woo mu war a ànd ak buur ca bernde ja muy def ku mooy man. ëllëg man la woo maak buur waaye loolu lépp doyuma di fekk maa ngi gis benn yoon Mardose yawut bi mu toog ca buntu kër buur. Seres jabaram ak xaritam yi yépp ne ko dangay defar lu bant bu am taxawaayu 20 meetar ak juróom. bu subaa nga ne buur ñu wekk ci Mardose ba noppi nga ànd ak buur ca bernde ja sa xol sedd. aman nag rafet lu xel ma ba defar lu bant ba. saar juróom benn. aman am na mbetteel. guddi keroog buur tëlee nelaw daldi santaane ñu indil ko téere ba ñu dippee xew-xew ya. ci kaw loolu mu di ko jàngal buur ca lañu gis ñu bind ca ne Mardose moo boole woon Bigtaan ak Teres ñaari fara buntu kër buur ya laloon pexe ngir boom buur Aserus. buur ne ana teraangaak njukkal lu ñu defal Mardose ci lii. surga ya ne ko dara. buur ne ku nekk ci ëtt bi. mu yemook aman dugg si ci ëttu buur ba féete biti ngir wax si ko ne ko ñu wekk Mardose ca bant ba mu ko waajalal. surga ya ne ko aman dee taxaw ci ëtt bi. buur ne na agsi. aman dugg si. buur ne ko ana les di defal waaju buur na ma tere la waay. booba amaana nga naan ca xel ma ana ku buur na ma teral ku dul man mii. mu ne buur waa ji buur na ma teral dey nañu ko indil mbubbum buur mu buur masa sol ak fas wu buur masa war ñu solal fas wi mbaxanam nguur. nañu jox mbubbu meek fas wi kenn ci ñi gën a màgg ci jawriñu buur. ñu solal waa ji buur na ma teral waral ko fas wi
wërale ko penc mi ñu jiiti ko di yéene naan lii les di defal waaju buur na ma teral. buur ne Amaan doxal jël mbubu meeg fas wi li nga wax rekk danga defal ko Mardose yawut bi toog ca buntu kër buur bul bàyyi dara ci mboolem li nga wax. ci kaw loolu Amaan jëli mbubu maak fas wa solal Mardose waral ko jiitu ko di ko wëral penc mi te yéene naan lii lees di defal waaju buur na ma teral. gannaaw loolu Mardose dellu ca buntu kër buur. Amaan nag muuru daw ñibbi këram ànd aku naxar. ba mu ko defee Amaan nettali Seres jabaram ak ay xaritam la ko dal lépp. ña koy xelal ak jabaram bokk ne ko Mardose mii nga tàmbalee torox ci kanamam ndegam ab yawut la de du lenn loo koy mënal dangay xalaat daanu rekk ci kanamam. naka lañuy wax ak moom ndawi buur ne jalañ daldi gaaw yóbbu Amaan ca benn ja Ester di waajal. saar juróom-ñaar yéene néeg la. ba loolu amee buur ànd ak Amaan dem ca bendey lingeer Ester. ñu dem bay naan biiñ ci bésub ñaareel booba buur dellu ne lingeer Ester ana looy ñaan ñu may la ko looy sàkku ba ci genn wàllu réew mi sax ñu defal la ko. lingeer Ester àddu ne ko buur degam xool nga ma bëtu yiw te neex na la may ma mucc maak sama xeet moom laay ñaan te moom laay sàkku ndax dañu noo fexeel maak sama xeet nar noo sànk boom nu faagaagal nu. su doon ay jaam yu góor ak yu jigéen sax lañu nuy fexee def dama naan cell ndax njàqare ju ni toll sax jarul ñuy lëjal buur. buur Asirus wax ak lingeer Ester ne ko kooku kumu ana kuy mébét loolu nar ko def. Ester ne ko waa ji nuy fexeel di bañ dib noon de Amaan mu bon mii la. Amaan nag tiit lool fa kanam buur ak lingeer. buur ne ñokket mer ba fees bàyyi fa biiñ ba dugg ca biir tookaram. Amaan moom des fa di tinu lingeer Ester ngir bakkanu boppam ndax booba xam na ne su dee buur rekk njekkaram taxaw na. ci kaw loolu buur bàyyi ko ca tookar ba delsi ca ëttu bernde ja fekk Amaan sukk ca lal ba Ester tëdd. buur ne ba ci yekktaan lingeer nag dama nekk ci biir kër gi. naka la kàddu ga jibe ci gémmiñu buur ñu muur kanamu Amaan màndargaale ko àtteb deyam. ci biir loolu Arbona kenn ci bëkk néegi buur ne te kat bant bu ëpp 20 meetar a nga sampe ca wetu kër Amaan di xaar Mardose mi waxoon jàmmi buur. buur ne wékk leen ko ca. ba mu ko defee ñu wékki Amaan ca bant ba mu waajaloon Mardose. merum buur door a giif. saar juróom-ñett Mardose falu yawut ya mucc. gannaaw loolu buur Asirus jox bisub keroog lingeer Ester kër Amaan fitnaalkatu yawut ya. ñu woo Mardose ca buur ndax fekk na Ester xamle ba noppi na Mardose bokkeek moom. buur nag tekki jaaroob tollukaayam ba mu nangoo ca Amaan jox ko Mardose. Ester daldi teg kër Amaan ci loxol Mardose mu di ko saytu. Ester daldi dellu wax ak buur ne gurub cay tànkam jooy tini ko ne ko mu fànq musiba mi Amaan ak agéen ba sooke ak pexe mi mu lalaloon yawut yi. ci kaw loolu buur tàllal Ester yetu wurus wa. Ester jóg taxaw ca kanam buur mu ne buur ndegam neex na la te xool nga ma bëtu yiw ndegam jaadu na ci yow te ma saf la bind dul ndigal luy neenal bataaxal yi sosoo ci Amaan ak agéen ba doomu Amdeta.
mu bindoon ko ngir faagaagal yawut yi ci mboolem diwaani buur. ana nu ma mën a seetaane musiba di dal sama xeet ak nu ma mën a seetaane ñuy sànk samay bokk? buur asirus wax ak lingeer ester ak mardose yawut ba ne leen, ma ne kër aman jox naa ko ester. aman ma wékklu ko ca bant ba ndax li mu dal ci kaw yawut yi. yéen ci seen wàllu bopp nag bind leen ci yawut yi lu leen soob ci sama tur man buur. tay leen ko torloo ko sama jaaro, ndax mbind mu ñu bind ci turu buur tay ko torloo ko jaaro buur mëneesu ko toxal. ci kaw loolu ñu woo bindkati buur ca bés ba di 23 ca weeru siwaan ñetteelu weer wa. ñu daldi bind mbooleem lu mardose santaane ca mbirum yawut yaag jawriñ yaag boroom dëkk yaag kàngami diwaan ya, dale ko ca Inde ba ca Kuus, muy 100 diwaan ak 2 ñu bind ndigal ya ci mbindum diwaan bu nekk ak ci làkku xeet wu nekk, yawut ya it ak seen mbindu bopp ak seen làkku bopp. mardose bind ci turu buur asirus tay bataaxal yi torloo ko jaaro buur, yóbbante ko ay gawar yu war dawkati naari góor yu ñu tànn. ñu bind ca bataaxal ya ne buur may na yawut yi ci dëkkoo dëkk sañ-sañu taxawandoo aar seen bopp. sañ nañoo tas mbooloo mu leen mën a song ak xeet wu ñu bokk ba diiwaan bu ñu bawoo. nañu sànk woowu xeet, rey leen, faagaagal leen ñoog seeni jabar ak seeni doom, boole ca lël seen alal. bés ba ñu mayee loolu ci mboolem diiwaani buur asirus di 1 ci weeru adar, fukkeelu weer waak ñaar. ñu wara siiwal ab sottib bataaxal ba muy ndigalu yoon ci diiwaanoo diiwaan, biralal ko mbooleem xeet yi, ngir bésu keroog yawut ci taxaw temm feyonteeg seeni noon. ndaw ya war fasi buur yu di dawkat, ñu sàqi gaaw rëpptal ci ndigalu buur. ñu siiwal nag dogal ba ca sus péy ba. bu ko defee mardose bàyyi ko ca buur. ma nga sol yérey buur, baxa ak weex ak mbaxanam buur mu wurus mu rëy ak mbubum lin mu xonq cul. dëkku sus baa ngay riire mbégteeg bànneex. kanami yawut yaa nga ne ràññ ci biir mbégteeg bànneex akub sag. mbooleem diiwaan ba dëkk bu mag bu dogalu buur ba àgg, muy mbégteeg bànneex ca yawut ya. ñu def ko bés bu rafet di xawaare. bare na sax ñu bokk ci xeeti réew ma ñu wëlbatiku dugg ci diine yawut ndax ragal yawut ya. saar juróom-ñeent. yawut yaa man. gannaaw loolu 1 ci weeru adar, fukkeelu weer waak ñaar taxaw. ñu war caa amal dogalu buur ba, muy bés ba nooni yawut ya yaakaaroon na jekku yawut ya. mbir ya nag mujj safaanoo, yawut ya jekku seeni bañ. yawut ya daje seeni biir dëkk ca mboolem diiwaani buur asirus ngir dal ci kaw ñi leen di wutalor. amul ku leen mën a të ci xeet yépp ndax tiitaange lu rëy lu ñu am ci ñoom. ci biir loolu mboolem kàngami diiwaan yaag jawriñ yaag boroom dëkk yaag saytukati buur, ñoom ñépp di dimbali yawut yi ndax tiitaange lu nu am ci mardose. mardose nag am daraja lool ci biir kër buur, bayreem dajal diiwaan yépp muy gën di am doole. ba loolu amee, yawut ya di fàdd seen noon yépp, saamar yay dal ñu di leen boom ak a faagaagal. ñuy def seeni bañ lu leen neex. ca biir sus péy ba, yawut ya boom nañu fa 700 nit sànk leen. ñu boom parsandeta ak dalfon ak aspata ak porata
ak adalya ak arideta ak parmasta ak arisay ak aridey ak wasata ñu fukki góor di doomi aman doomu amdeta fitnaalkatu yawut yi boom nañu leen waaye seen loxo laalul alal ja bésub keroog ñu yegge buur limu nit ñañu rey ca sus pey ba buur ne lingeer ester biir sus pey bii yawut yi rey nañu ci 700 nit reyaale fukki doomi aman yu góor kon diwaani buur yi ci des xawma nu ñu def ak ñoom ana looy ñaanati ñu may la ko ak looy sàkkooti ñu defal la ko ester ne ko buur ndegam soob na la mayel ëllëg itam yawut yi ci sus mën a wéel dogalu tey bi te fukki doomi aman yu góor yi ñu wekk seeni néew ci bant buur joxe ndigal ngir ñu def noona ba loolu amee ñu siiwal ab dogal ca sus daldi wekk fukki doomi aman yu góor ya yawut yi ca sus nag daje ca fukki fan ak ñeent ci weeru adar boom fa 300 nit te seen loxo laalul alal ja ci biir loolu yawut ya ca des te dëkke yeneen diwaani buur ya daldi daje ngir aar seen bopp ba am jàmm ca seeni noon ñu rey ca seeni bañ 250,000 nit ak juróom te seen loxo laalul alal ja loolaa nga am te fukki fan ak ñett ci weeru adar ëllëg sa di fukki fan ak ñeent ñu noppalu def ko bisub mbégteeg bànneex yawut ya nekk sus te dajewoon ca fukki fan ak ñett ak fukki fan ak ñeent ca weer wa nag ña nga dallu ca fukki fan ak juróom ca weer wa def ko bisub bernde ak bànneex looloo waral yawuti kaw-kaw yi ci dëkk yu ndaw yi di wormaal fukki fan ak ñeent ci weeru adar def ko bisub bànneex ak bernde di ci joxlantey teraanga yoonal nañu màggalu bési purim ci kaw loolu mardose tënk xew-xew yooyu ci mbind daldi yónnee ay bataaxal yu jëm ca mbooleem yawuti mbooleem diwaani buur asirus mu jege mu sore ngir sas leen at mu nekk ñu wara wormaal fukki fan ak ñeent ak fukki fan ak juróom ci weeru adar di ko baaxantale bésa yawut yi dalloo ci seeni noon ak weer wa seen naqar wëlbatikoo di mbégte seen tiis di bésub jàmm ngir ñuy wormaal yooyu bés muy bési bernde ak bànneex yu ñuy joxlante teraanga di ci defal néew ji doole ba mu ko defee yawut ya sasoon lañu tàmbali woon a def di wormaal yooyu bés ne leen ko mardose bindale aman doomu amdeta ak ageen ba fitnaalkatu bépp yawut moo fexeloon yawut yi ngir faagaagal leen jumtukaayu tegtal bi ñuy wax pour lañu jëfandikoo woon ngir jàpp bés ba mu leen wara faagaagal sànk leen waaye ba mbir ma àggee ca buur a joxe ay ndigal yu ñu bind ne pexe mu bon ma aman nasaloon yawut yi ne wëlbatiku këpp ci kaw boppam te mook ay doomam yu góor dees leen di wékk ci bant moo waral ñuy wooye yooyu bési purim mu jóge ci baatu pour di jumtukaayu tegtal boobu mbooleem lañu bind ca bataaxal boobu nag ak itam lañu gisal seen bopp ak lañu daj moo tax yawut yi di wormaal ñaari bés yooyu sasoo ko at mu nekk bañ ko bàyyi ñoog seen askan ak ku ànd ak ñoom ñu war koo def nañu leen ko bindale saa yu jotee at mu nekk bés yooyu di lu ñu wara bàyyi xel di ko wormaal ci bépp maas ci kër gu nekk diwaan bu nekk ak dëkk bu mag bu nekk bésu purim yooyu yawut yi waruñu ko noppee wormaal te waree su ko fàtte ci seen askan
ci kaw loolu lingeer Ester doomu Abiel ànd ak Mardose yawut ba ñu bind ci sañ-sañ bu mat sëkk di dëggal ñaareelu bataaxal boobu jëm ci bési purim ñu yónnee ay bataaxal yu jëm ca mbooleem yawut ya te téeméeri diiwaan ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ca réewum buur Asirus muy kàdduy jàmm ak kóllëre ngir saxal bési purim yooyu saa yu jotee na leen ko Mardose yawut ba dogalale mook lingeer Ester mu dëppoo it ak nañu dogalale seen bopp jamonoy koor ak ñaawlu ñoom ak seen askan dogalu Ester ba nag wéral ndigal yooyu jëm ci bési purim ñu daldi koy bind ci téere bi saar fukk Mardose daan na gannaaw loolu buur Asirus gàll ab galak ca réew ma mépp ba ca duni géej ga mbooleem jaloore ya buur Asirus def ca dooleem ak màggaayu darajaam ak na mu yëkkatee Mardose ba mu kawe lépp bindees na ko moos ca téere ba ñu dippee jaloorey buuri Med ak Pers ca seeni jant Mardose yawut ba moo sasoon rëkk ca buur Asirus sut yawut yépp ay bokk yawutam yu bare nawloo ko muy sàkku nag ngëneeli ñoñam di waxal jàmm mbooleem askanam